alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wa salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ba léegi lu aju ci li nga xamante ne mooy julli ak seen mbokk Mouhamed Bari depuis la mosquée de Pessac à Bordeaux. di dellu ba léegi mooy ci suñu fàttali gàtt yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñuy wax yàlla na nekk ngir moom subhanahu wa taala et puis lépp dëppoog jàngalent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen tan may leen wér-gu-yaram. ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen jéggal ñu ñëpp dugal ñu aljanna suturaal ñu macha allah fi dunia wal axira. mbokk yi ci yàlla bokk na ay erreur yoo xam ne dañ koy gis surtout bésu aljuma ñu bari di ko def ci jullit ñi ci góor ñi waaye ak jigéen ñi. point bi nañ ci bàyyi xel moo da gis ñoo xam dañuy ñëw bu ñu duggee jàkka ja dugg fekk imaam commencé na xutba gis nga nu ñuy def ñëw di jéggi nit ñi romb déjà waaw jéggi boobu noonu ñi nekk bu dee place wax dëgg yàlla mu ngoog ci kanam fees na waroo nekk foofu di sonnal nit ñi di puus kii di puus kële ñëwal nit ñi dañuy yéex a ñëw ba pare bëgg a nekk ci kanam da ngay gis ko xam day yéex a ñëw bëgg a nekk ci kanam mu nekk erreur bu mag gis nga. donc ñii nga xam tam dañuy teel a ñëw ba pare nekk ci ginnaaw loolu tamit erreur la boo teelee ñëw tam da ngay dugg bokk na ci erreur yu bari sax da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw juma teel a ñëw mais toog ci ginnaaw ñenn ñi safar dañuy jël ay chaise di toog te dara dalu leen gis nga gis ñoo xam ne dañuy teel a ñëw mais toog ci biti yi yëpp ay erreur la boo teelee ñëw da ngay dugg ci biir. waaye erreur bi nga xamante tam ñu bari dañ koy def góor ñi ma ne ak jigéen ñi dañu xam buñ ñëwee fekk imaam a ngi xutba te lii may wax nii buñ delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo ak muslim beneen bi muslim la donc ñaari xadis yëpp ñoo xadis yu wër lañ. yàlla na yàlla yërëm leen rahmatullah alayhima wa ala jami ulama al quran wa sunna. erreur bi yonent san nee na bu ngeen ñëwee ci juma fekk imaam a ngi xutba nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekk imaam a ngi xutba ne daf ñoo tere nee na bul leen wax yaa ngi dégg wal imaamu yaxtub gis nga nee na fekk imaam baa ngi xutba nee na boobaa donc looy war def mooy na nga ñëw toog moo tax benn saxaaba ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xutba mu ngi ñëw romb di kii yonent sallam ne ko faqad aadayta mu ne ko ijlis toogal yaa ngi lor nit ñi gis nga. mais erreur bii may wax ñu bàyyi ci xel bu baax ñu bari itam dañ koy def gis nga erreur ma tudd léegi waaye bii tamit nañ ci bàyyi xel mooy ñu naan dañuy ñëw fekk imaam baa ngi xutba ñu dugg ci jàkk ji loo war a def mooy da nga war a dugg def ñaari rakka même bu dee imaam bi mu ngi xutba yonent sallam loolu la nee na boo duggee jàkk ji wal imaam mu yaxtub fekk imaam baa ngi xutba jullil ñaari rakka yoo xam ne yu légère lañ doo guddal yooyu bay sonal nit ñi tamit mais lu légère respecté jàng beeg julli bi yëpp après nga daal di toog même bu dee imaam bi mu ngi xutba boo duggee ci jàkk saa soo duggee ci jàkk moom da nga war a julli ñaari rakka moom mooy tahiyatul masjid nga daal di toog. léegi da nga ñoo am dañoo dugg ba pare lu ñuy def waaye sa waay na nga def fekk imaam baa ngi xutba de salaamaaleykum na nga def di nuyu gars yi nii fekk di nuyu ay xaritam góor ñi ak jigéen ñi wala des fois ñenn ñëw ça va xam naa di biisante foofu xam nga ñuy ñëw toog waa saa yi gëj nañ gisee kii yooyu mais après xam naa nañ gisee yu mel noonu gis nga wala après nga def ma siñ sax nga woo ma loolu lépp dañ ko tere. soo ñëwee daal dugal nga toog nga concentré wu boo duggee nga def ñaari rakka après macha allah imaam baa ngi xutba nga toog déglu xutba bi. lii erreur boo xam ne ñu bari dañ koy def kon nañu moytu boo duggee ay nuyu fii loolu après julli bi nañ ko gis mais boo duggee moom imaam di xutba lenn rek moo la war moom mooy ñëw julli ñaari rakka tahiyatul masjid toog déglu imaam concentré wu. beneen erreur boo xam ñu bari dañ koy def ñu am dañuy toog déglu imaam gis nga imaam a ngi xutba en même temps nga gis ko moom mu ngi toog di déglu imaam mais en même temps mu ngi ak soccam gis nga di déglu imaam gis nga en même temps mu ngi concentré wu ci soccam mais mu ngi déglu imaam déedéet soccul avant ngay dugg ci jàkk ji boo duggee ba imaam daal commencé na xutba li ñu la fa may defal ñaar rakka li ci des lépp nga bàyyi sa xel ci limaam yàlla na yàlla nangul ñu jéggal ñu déggloo ñu diine waaye daal di kontaan ci ñun ñëpp yàlla dugal ñu aljanna ñun ñëpp daal yàlla yërëm ñu suñuy wéyjur ak suñuy mbokk ñëpp yàlla suturaal ñu nekk ci problème ñëpp yàlla na yàlla taxaw leen sàmm leen suturaal leen zahiran wa batinan fi sirri wal alan fi dunya wal axira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh